سمني الله عند الجاول إبليس إذ ناديته بيا ولي نفى لغير الله قبل سندري بأهل بذين الأسود الكدري. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. bokki taalibe yi bokki jullit yi yëpp Cheikh Mouhamadul Mountakha mi ngi leen di nuyu fu ngeen mën a ne. xam ngeen ne bis bu tedd bu màgg boobu nga xam ne mooy ki fan ak juróom-ñett yi nga xam ne ci lañ jëm bis boobu nag xam ngeen ne saa soo xamee ni ñu ngi koy jub di ko waajal ñaari sëriñ bi dana am kaddu yoo xam ne da koy jëmale ci mboolem taalib yi yëpp dema ko ci mboolem jullit yi yëpp soññi fàttali sant ñetti yëf yooyu mooy li nga xam ne saa su ne moom lay jëmale ci bokk taalib yi. kon noo ngi ñaan bokk yëpp ñu déglu taataan te xam ne lépp lu bàyyi ko ci moom rek jëm si ci nun loolu mi ngi mel ni taw bii di door a noppi ci nun noonu la demee njëriñ la noonu la demee ci ñëpp kon noo ngi koy déglu. moom mi ngi gën a nuyu mbooloo mi ñëpp. ñi ngi fas yéene teewlu ni ko Moustapha Diatra waxe fan yi ñuy jublu ba ci fukki fan yi ak juróom-ñett nañ fas yéene teewlu bu baax fas yéene jëfe ndigal ni mu ko diglee woon mi ngi digal mbooloo mépp ñëpp santale ko yàlla santale ko yàlla gi nag jàng alquran moo ci jiitu kenn ku ne ci nun ku ko mën na nga jàng ñetti kaamil kenn ku ne na nga jàng ñetti kaamil boo ko mënee jàng ñetti kaamil boo ko munut benn ba ci loo mën nga jublu ci gën a yeesal sa jaayante ak sëriñ bi gën a fas yéene def ndigalam ci santale ko borom loolu moo ci jiitu fan yii yëpp nag itam nu gën cee góorgóorlu def suñu itte yëpp muy suñu borom suñu yënguti yëpp itam nu jëme ko rek ci jàng alquran jàng xasaayit feek bis ba suñu yitte yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw ku ko man na nga def sa yitte yëpp na nga ci jiital jàng alquran jàng xasida ñi nga xam ne dañuy kuréel nañ ca nekk seen kem kattan ñiy durus nañ ca nekk seen kem kattan lépp lu ñu jubloo ko santale ko sëriñ bi ak sant jëmmi sëriñ bi ci boppam sant ko jëmmi mu jooju moom sëriñ bi loolu mooy li ci gën a am solo loolu li ci dolli ko nag ñun ñëpp gën a jëfandikoo teggiini taalibe ci suñ bopp ak mboolem gan ñi fi ñëw na ñun ñëpp nañ jëfandikoo teggiini taalibe suñ digganteeg suñu bopp suñ digganteeg mboolem gan ñi fi ñëw loolu
loolu lu ci munta ñàkk la ndax teggin mooy li gën lépp loolu alhamdulillahi rabbil alamin ku ne xam na ko ci nituk sëriñ bi moom teggin kon nanu maase ñun ñëpp di ko def jëfandikoo ci suñu diggante di ko teeroo it gan ñi la dolli ko ci loolu nag nañ ko doon waxee ci gannaaw rek ormay dëkk bi ormay dëkk bi na ko ñëpp bàyyi xel te xam ne dara jiituwu ko ormay dëkk bi mooy ormal sëriñ bi ku ormalu dëkk bi ormalu sëriñ bi kon nag ormay dëkk bi nañ ko bàyyi xel bu baax a baax ci waxtu mu mën a doon rawatina fan yii sàmm ormay dëkk bi dara jiituwu ca ndaw ñi ndax ñoom ñooy yaakaari ëllëg yi te it lu ñu mën a yëngutu yëngutu ci sëriñ bi moo ko gën ci ñoom kon ñoom ñoo war a def seen bopp sax ñoom ñoo war a ndaw yi ñoo war a sàmm dëkk bi lu fi sëñ bi bëggut luñ fi gis war nañ caa def seen yitte te boole koog yar ak teggin ñoom ndaw ñi ñoo war a sàmm dëkk bi ci lépp mën na maa yem foofu Cheikh Bass eggale li ci des li ma ta wax lépp jox nañ ko ndigal mu wax ko nañ góorgóorlu ci cant gi rek góorgóorlu ci sàmm orma ji loolu rek la bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala alhaadi al amin sayidina wa mawlana muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin ci ndigalul sëriñ bi ci kàddu yu tedd yi nga xam ne yëkkati na ko léegi muy kàddu yoo xam ne matale na sëkk te jot na sëkk kon liñ ci dolliwaat tuuti mooy fàttali rek bis bi ni ko sëriñ bi waxe léegi altine fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar moom lay doon incha allah mooy bis bi nga xam ne ci la ñu war a amal màggal gi kon ak sëriñ bi nee na mi ngi koy yëgal ñëpp ginnaaw bu mu ko yëgalee ñi nga xam ne ñoom la seqal liggéey bi di njabootu sëriñ Tuubaa gépp ak mboolem ñi nga xam ne seen maam ya sëriñ Tuubaa moo leen defaroon bayu ci kenn ba wàcc ci taalib yi nga xam ne ñoo seenu njaboot nga xam ne bis bii ñoo koy def ngir jëfe ndigalu sëriñ Tuubaa ginnaaw bu loolu jàllee it mi ngi koy yëgal di fàttali ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal lislaam ji yëpp kon sëriñ bi nee na mi ngi leen koy fàttali fas ko yéene ànd ni mu ko daa ànd ak yéen di fàttali tuuti rek na ci bis bii nga xam ne mooy bisu màggal gi nga xam ne mooy bis bi nga xam ne amuñu lu dul moom ndax mooy bis bi nga xam ne bu Sëriñ Tuubaa demutoon ci géej gi kon tey kenn du gore kenn du moom sa bopp kon bis bii moo ñu tax a jot suñ bopp kon sëriñ bi ne mi ngi koy fàttali ñëpp di xamle nit yàlla yëpp bis bi nga xam ne ci la leen suñ borom tegum nattu wala ca sabab sa taxaw mu teg leen ko li ci ëpp ci la koy jeexal boo xoolee yonente yàlla Yuusuf am na tom mi ngi tàmbaloon ci gént inni raaytu ahada ashara kawkaban wa samsa wal xamara raaytuhum li saajidin waaye ba nattu bay jeexit mi ngi jeexe ci gént ci firi gént suñ borom doo ko xamal xam-xamu firi gént wa qaala maliku iitooni bihi falammaa jaahu rasul qaala irji ila rabbika fasalhu ma baalu niswati lati qata'a aydiyahunna ba ci mujj ga mu wax ne qaala ij'alni ala xasaa'ini al ardi inni xafisun alim kon foofu la natt bu jeexee
boo xoolee yonent Yàlla Moussa bi mu gënee àdduna wa awhaynaa ilaa ummi Moussa an ardi'ihi fa izaa xifti alayhi fa alqihi fil yammi wa laa taxaafi wa laa taxzani innaa raaduuhu ilayki wa jaa'iluuhu minal mursaliin waaye ba nattu bi tam da ko wax ne ko sànni ko ci géej gi waaye bi nattu bi jeexit mooy bi nga xam ne Firawna sonal na ko fa atba'ahum Firawnu wa junuuduhu baxyan wa adwan hattaa izaa adrakahu al-gharaqu qaala aamantu annahu laa ilaaha illazii aamana bihi banuu Israa'iil rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam itam nattu bi mi ngi tàmbale woon ca Makka ca Kaaba ga muy julli yéefar yi di ko fekk di ko fitnaal waaye bi muy jeexee ci Fathu Makka foofa la taxaw di wax ak ñëpp di ko dégg kuffaaru Makka yëpp ñëw sukk jëbbali ci moom Serigne Touba yi yàlla def bis bii ci la nattu bi tàmbale woon mooy fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar ca Mbàkke Baari mu dem ngir liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ay at yu bëree bëri nag mu jóge fa ba dem gànnaar ba dem ci yéen ba ñëw Njaaréem ba am fa lu mat juróom-ñaari at ba 1918 ndax nattu bi daa def saa su waxtu bi accès lu ñu ko ma santeeg ci nattu rek bu dellusiwaatee ñu teg ko mbooleem lu ñu toll ci nattu ba ci at mujj fa nag sëriñ bi di ko fuglu ak di ko waajal suñ borom xamal ko ne nattu yi jeex na ak pay ci des ba adduna di tukki itam nan nattu yi daa demee rek pay gi ne lay demee saa su accès waatee luñ la masaan jox ci xéewal rek dañ la joxal lu ko ëpp kon bis boobee nag ci la Serigne Touba digle ci 1918 ci la xëy xam ne suñ borom xamal ko ne natt bi jeex na bu agsiwaatee na ko ci ñëpp sant la yàlla li tàmbalee ci ginaar ba ci gileem kon loolu mooy bis bii nga xam ne ci lañ tàbbi ba yàlla def mu agsi fii tey mooy bis boo xam ne nag lépp lu ñu am rek ci lañ ko amee kon Serigne bi ne mi ngi ci soññu bokki taalibe bi yëpp ñu gën koo fonk te xam ne boo xoolee ci mbindi Serigne bi fu bari Serigne bi wax na ko fa fustu la daa galwaa wa inda ba afali ma bihi uniru kulla ma afali ci la suñu borom leerale mboolem planète yëpp ci àdduna waxaat ne it ne alaana lil quluba wal abdaana man qaada lii fii baladil buldaana kon wane na ne màggal gi àdduna sépp danañ ko ci aussi kon loola rek mooy li agsi nii kon Serigne bi ne mi ngi ci soñ ñëpp ngir xam ne màggal gi moom borom defaral na ko boppam ba noppi aajo ju fajoo lu tàbbi ci biir ñaan ko nangu la na mu ko bëggee saa su accès ndax waxoon na ne àjjana amuti bis waaye buñ demee ba ëllëg képp koo xam ne daa nga sonn ci sama bis bii bu accès waatee da ngay xéwal guddal ko ci yow kon nag loolu lu ci waay defee sabab mu koy defal kon nag ñi ngi ñaanalaat bu baax Serigne bi mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba yéene ji nga xam ne am na ko ci liggéey Serigne Touba te itam jëpp weesu liggéey Serigne Touba loo ko mën a ñaan loolu ngërëmu Serigne Touba doo dégg mu ne la amiin ngërëmu Serigne Touba rek ko ñor kon nag ñu ngi koy ñaanal ngërëmu Serigne Touba loolu yi nga xam ne kenn nattablu ne am na ko yàlla na yàgg lool ci barke Serigne Touba ndax lu mu fi gën a yàgg rek mu nekk sagu yoonu murit lu mu fi gën a yàgg mu nekk sagu lislaam asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh yasamini llahu inda jeewali iblisa id naadaytuhu biya wali nafa li gayri llahu qablu sindari bi ahli badini l usudi kadari